C'est les colocs. xanaa sa kër gi sax war naa fee mën a am xamba. jamais nu may amee xamb sama biir kër sama jabar di daanu yéen da ngeen a xam way bu yëkkati tubaab. xam ban genre nit nga yow. sa fëgg yu metti yi lan la ah. waaw doon jël sarax fii xam nga damaa gëj a jël sarax léegi nag ma dem foofu ndekete yàpp bi dafa dëgër. aw ma xarit bu am loolu sans problème xarit bu yor laa amul ñi ma xam ñëpp seen bis baaxul. moo tax léeg-léeg di fréquenté ko am dafa baax mu lay décanté di la dugal si yaay di la génne si situation. mais dinaa la indil yàpp ak muy àndal. bul am benn problème wala jaaxle. di raasaatu góor ñi moo tax ngay def social. yow na nga social bu bon. yow na nga réglé social bu bon. naa la gën ba ba may dee rek. loolu bu baax. tawal nii tëddal nii après nga teg nga naan. sama nijaay nag soxor nga koy bëgg a dugg nag am sa jarbaat muy dund neex gii muy dund nga war ko yéene di ma ko iñaane bu la sama umpaañ doon def li ma kii di def xam nga ni dofoo dina jàpp la sama umpaañ moo yow. C'est les colocs. C'est une série chez les colocs, mardi sur la Sen TV et sur la chaîne YouTube de Cristal Vision. Votre vision devient une réalité.